patriote yi da ci am ay patriote yoo xam dañoo gëm seen bopp di ay patriote dañoo gëm patriote dañoo gëm réew mi bu xuma nag patriote boo xam sa bopp la ñor koo xam ne xëccooy poste ak bëgg a siiw ak bëgg a fes moo la tax di wax man waxuma ak ñooñu ñoo mën a jug léegi nii xëy tàgg la tey xëy di la ginnaaw suba ñu xëy di la xas Serigne Baye Jaxate nag dafa wax ju am solo def ni nit ñi koo xam ne saa yu bëggee ci yow ni yaa gën ñëpp nee na bu meree ci yow ni ñëpp la gën ba pare wër say ayib di wane ko kooku man say mbir safuma méttiwul te ki nga xam ne bu tàngee nga daw bu seddee nga ñëw kaleem amul kale ñàkk-ñàkkul man Serigne Touba sama Serigne dafa maa yóbbu ba yóbbu ma foo xam naa ne kenn mënu ma faa yóbbu gudd Serigne Touba li may yor yàlla ma koy jox yàlla laa yaakaar tey moom laa yaakaar yi rek ëllëg moo yor sama wërsëg ñëwuma sans benn morom du ci wàllum lasaraar du ci wàllum liggéey man damay liggéey fii du dundee sama ñàkk xam-xam kenn laa ci ñëwul jamono ji yenn sama yitte mooy lijjanti koppar yi ma mën a dimbale jaami yàlla yi waaye amu ci kenn ku ma yow dem naan la li yéeg lii nanga nanga ni ñuy jullee xam naa ko maa ngi góorgóorlu ci sàmm sama taalibe bi sama diggante ak Serigne Touba leneen lu waaye man di wax sama yoon nekku ci waaye daal Ousmane Sonko maa ngi lay alerte lii na nga ko bàyyi xel aussi yow Bassirou Diomaye Faye le président de la République du Sénégal sa diggante ak Ousmane Sonko moom xam naa ne li koy yàq li ci ëpp mooy waxi nit ñi ay saay-saay lañ yoo xam si ni lu ne ñu ngi koy xalaat ak indi ak a teg Sonko en tant que Ousmane Sonko ak sacrifice yu sacrifié wu ak lim volontaire lépp jiital la togg mbir ci 2014 ba léegi mu demee ne ma ñaari fan des si mënu jox leen ko diw ma topp ci ginnaaw mu ànd ak yow gàddu cartable image boobu nit ñi bëgg a jàpp ne Sonko sa surga la Ousmane loolu bu duggee ci sa xol ba jikkoy ni dikkal la mën na laa indil benn genre mer mbaa mu yàq seenub diggante seenub ànd bu leen ci dugal kenn bu leen ci dugal ma Samba bu leen ci dugal ma Demba loolu laa leen di conseiller Sénégal nag fii mu wax ak yéen dañoo mar xiif nañ te jàpp nañu Diomaye ak Sonko dañuy ñëw rek jox ñëpp ñu lekk mbaa ñu naan te yëfi demewul noonu bu leen sénégalais yi mayul batmaa ñi ànd nag yéen ba fal leen ñoo leen di njëkk a mere indi leen xuloo boo xam si coow loo xam du ngeen xam coow lu mu doon ndax nit ku ñuul dafa baaxoo sénégalais daa baaxoo yàkkamti amul patience ci dara toog ma saxal mbaa ma sule lay def te administration du doxee noonu il faut mu clair mbedd moo ñëw fekk lamp ya fay mënoo ñëw tey nga taal ko kii defagul passage de service sax ñu naan ko gaawal ci liggéey ndaw bëgg koo ëtëñal bu yàggee sax dañu koy perti ba bu ànd ak conscience am tranquille may leen ko battement mu liggéey président Macky Sall gàcce gàllama yow yal na la yàlla taxawu te sàmm la man bi nga ne defoo troisième mandat lañ juboo bi nga organisé élection lañ jàmmoo bi nga ne dangay tàggatoo dem laa la ñaanal yoonu jàmm yal na la yàlla jàmmal ci barke alxuraanu karim ci barke Serigne Touba sa ndey ja foofu mu tudd ca bar sax yal na ko fa yàlla fekk ki leeram ci barke Serigne Saliou Mbacké yaa sa njaboot yal na leen yàlla sàmm loolu laa leen di ñaanal waaye daal réewum Sénégal lii ma gis nga la waykat ba ne fa yàlla nekk ko sori daane ñu ko xamee ñu néew la daane moo tax ñu néew fa egg foofee fa yàlla nekk te gis nga jamono ji dafa lëj sama gaañ te nit ñi ci ëpp ci nit ñi barke Serigne Saliou Mbacké li leen yàq darab gor jaral buñ maanaam coono bi ñu daj ci ji ma yàq bi buñ ko doon daj ci defar ñooy raw ci adduna bi pour lan yow nit koo xam day sacrifier dunam gépp ngeen mën a nekk jàmm ma yàq ñu di ba bind message dangaa bëgg Sonko jox la poste dangaa bëgg Pastef ni man lu may bëgg poste yi ngeen yor tee leen ko man benn poste laa soxla te Serigne Touba jox na ma ko fexe na ba def ci sama jëmm ji ak soppalu ku ma gis xam ne Serigne Touba sama sëriñ boo xonte ci Serigne Touba laa lu def ndax cër bi ma jox doy na ma sëkk cër bu waay yor tee ko wasalaam. li may wax nii adduna bi yépp laay waxal nag adduna bi yépp man Serigne Saliou Mbacké moo ma yar te Serigne Saliou Mbacké du yorum ragal xam nga lan la wax dane du ma ànd ak ku ragal te du ma ànd ak ku yàkkamti man ragaluma te yàkkamtiwuma te xam naa fi ma jëm ndax Serigne Saliou Mbacké danoo teg ca daaree njurul ñun ñëpp ñu toog ci kanamam mënuñu fi ma leen jëmale xam naa ko bu baax a baax te làmb tuuma ko te jëme wu ñu fenn fu dul fa Serigne Touba te man maa dem ba yëg ne egg naa fa Serigne Touba te kenn eggaloo ma ko dul Serigne Saliou Mbacké moo tax ku yàlla bind sa bopp féete kaw say tànk féete suuf damay mas ak yow rek barki Serigne Saliou Mbacké waaye Serigne Touba laa gëm tey moom laa gëm ëllëg te moom laa gëm ba faw ñaar ñii nag yàlla dani danaa leen faat te danaa leen duma te danaa leen buggal xam ngeen kan ak kan mooy kii tëkkuwaat ak ki ñu tëkku mu tiit te dama ni xeer wa ci biir géej faalewul taw waxale mag ab lay damaa gis ci waa Sénégal ci mbokki réew mi
léegi da ngay seetlu ba mu yàgg da ngay gis ni moom di leen ci sacrifice yi ngay sacrifice sa dund ak effort yi ngay def ci ji ma xool loo xalaat ni boo ko defee nit ñi mën am jàmm ak ñu mën a ne ci dëgg-dëgg ji mën a ànd ak seen conscience tranquille mën na ci situation yu normal nga xam ne loolu lu mu xalaat ci sacrifice yi dama koy def man fu ne dem naa fa ngir taxaw réewum Sénégal à travers le monde fu ne nag foo xalaat waaye léeg-léeg man ngaa jëf junniy jëf ngir di sonn ci nit ñi waaye saa yoo xëyee ñu sàkku dara ci yow nga mel ni ku yeex rek ñu bëgg laa xalaat loolu pour lan da ngay gis ab jullit bu taxaw nit jullit nga di xas sa moromum jullit da ngay nekk ci biir say mbokki taalibe ñu jékki-jékki ñoom ñëpp bëgg a marché taxaw di la xas-xas yoo xam si di kii man la di la baatal baat yoo xam doo xam baati lan la dafa am ay kilifa yu ma yónnee ay message du ma tudd seeni tur nag waaye bu ñu déggee li ma wax dinañ xam ne jox naa leen réponse muy kenn ki dafa ma ni yow dañoo dafa mel damaa gis yow fi mu ne da ngaa mel ni ku jubul Ousmane Sonko ndax dafa mel da nga leen doon woo di sàkku ca ñoom ay poste Ousmane Sonko daan yëfi do ay mbiri séddoo ba tax nga di ko attaqué man fu ma attaqué Ousmane Sonko man Ousmane Sonko ni ma sacrifié ngir mu am jàmm ni ma sacrifié ngir Ousmane Sonko nekk ci liberté am amul ci sama génération koo xam si ne gis tolloo na ak yow at ma gis sacrifié nga noonu lu dul jàmm yéen a mokk barke Serigne Saliou Mbacké ndax maa xam ne ab jullit la tey jullit la boo xam mën naa koo seere te yàlla tax coow lii ñu ko fi coow ci àdduna muy coowal Adji Sarr da ngeen dem gëstu ji ci ay ñoo xam si man ak ñoom bokk nañ ab groupe bokk naa ci ñu ko njëkk a défendre ci fajar ga coow la njëkkee tàmbali barke Xaadimu Rasuul ci témoin yoo xam dama koo seere te yàlla rek tax ngir acte yi ma gis mu du ko def ak i jukkoom kooku man dinaa ko contre koy xeex la di ko xeex la muy yóotu nguur mu dema dem ba mu leeral ne tey jii la war a jot nguur nga taxaw di ko xeex pour lan xanaa nit ñi ñoo xamul rek Bassirou Diomaye Faye nga xam ne guddi gi muy jot ci élection présidentielle du Sénégal guddi gi muy jot ci réew mi ku am dara ci mbirum baatin mbaa nga xam dara ci wàllum chiffre boo adatee at yi am nga xam ne mi ngi tollee ci 44 ans nga xam ne 44 boo ko adatee moo lay jox lu kaamil lu mat bu doon xëccoo avec sax jot ci man ni ma yàlla dimbali ma xam wàllum chiffre defe nga danaa dugg ci yooyu détail nit ñi di bëgg a indi polémique naan da ngaa attaqué waa kër Sonko yi ndax da nga leen demandé poste ay da ngaa bëgg a nekk ay ambassadeur Sénégal Amérique man loolu ma koy doxee man li ma am gënal may ambassadeur foofu man Serigne Touba dimbali ma def ma ni ma def comme que président bu bees bi di Bassirou Diomaye Faye moo mën a takku montre nit ñi di xool naan montre bi lu mu jar ngir di ko ci jëmee indi problème ak critiquer taman ma mën a takk ma mën a toog takk montre 100 millions te kenn du ne ma lu tax nga takk ko kan moom ma ko defal Serigne Saliou Mbacké may xëccoo ay poste. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.